il ma teel la demal téye ko réew la am na de laa ilaha illallah ngañ naa fi yow mais mbër ziar naa la. waaye fay naa la bu baax. yaa am jàmm. sant bu baax di bëggee ñëpp di ziar ñu fi teew yëpp. bàyyi ma kenn di ziar Moussa Production di bëggee ñi ma àndal maa bëggee ñëpp di ziar ñëpp. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu Moussa Production di ko félicité di ko gërëm di ko sant ndax lu jafe woon doo ko décroché kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di gërëm ñi fi teew ñëpp coach bi maa ngi koy ziar di gërëm suñu père Diab di gërëm ñëpp di gërëm Mame Less di ko nuyu di nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu Balla bi nga xam ne moom laa àndal. non non sam bopp laa xam de. ah xam. suivre ngeen ma yéen a ma accompagné jeex na li may wax sama adversaire bariwul lenn kese la ndax bés bi jege na mooy lan comme li ma doon wax rek baat bi soufflé xaar naa ko tuuti 30 secondes laa koy xaar. bu ma su ñëwee ñu daje. su ñëwul ma fekk si. boo ma xaaree yàqu nga de. ah kon baax na. boo ma xaaree moom nga yàqu. dama ni la. waaw. dama ni. boo ma xaaree nga yàqu 30 secondes. yow da ngaa wax ne mosoo daanu. le 5 ngay dégg muñal. man maa la ko wax. waaw baax na. maa la man ci lépp. maa ngi gis ngay wax rek wax nga ci am. waaw baax na. waaw. bu jour ba di nga dellu fu nga jóge woon. maa la man fukki junni gi yoon. waaw baax na. walaay azim maa lay xaar. maa la man fuuf. li nga fi fekk dafa dëgër këcc. walaay azim. li nga fi fekk dafa dëgër këcc. loolu wax la rek waxu mbër la. dafa wow koŋ. yow dara wowul ci yow. dara wowul ci yow. waaw baax na. kii dama koy daan. kii walaay azim dama koy daan. waaw baax na di nga dellu fu nga jóge woon. dama lay daan dellu fu mu jógee ñuy feetu di ñibbi. dama ni da ngay dellu fu nga jóge woon. dama lay daan di feetu di ñibbi fu mu jóge woon. da ngay jooy di ñibbi. man ngañ seen. da ngay jooy dañ lay lëng di ñibbi. man waaw dañ lay lëng. boo ma xamul laajte ma. déggoo li ma la wax xam na laa xam lu ma xam. waaw jour ba ñu daje. boo ma xamul laajte ma. soxla ma boo dajee ak man da ngay ruus. dama ni. walaay azim. dama ni. daan naa la te songu ma la. dama ni. ni ñuy def nii daan naa la te songu ma la. déggoo li ma la xanaa dama ni la. walaay azim. damay la xam nga lu ma am ak yow. dajeeg yow def la li may def. boo dajeeg man da ngay sonn nga xaar ma da ngay sonn. kon baax na. yow ñëwal nga daanu rek nga ñibbi ndànk. kon baax na loolu laa sant ci jour bi. kon baax na ba jour ba incha allah. waaw incha allah jour ba di nga daj lu métti. yow lu métti nekkul si yow. lu méttee méttee méttee. lu métti nekkul si yow. leer laa lay wax. lu métti nekkul si yow. waaw baax na ba jour ba ak jàmm. incha allah. daan naa la te laalu ma la. incha allah baax na sérieux laa la wax. waaw baax na. ok. maa ngi nuyu ñëpp nag képp koo xamante ne mi ngi jàpp ne waaw drapeau Malick Ngom moom comme li may wax rek chaque jour kooku dañuy yàgg bokk làmb ji mu yàgg ñu arbitré yàgg ñëw teg ci yoon tamit aussi parce que képp koo nga xamante ne tey ñëw nga ci làmb rek bu ngeen dajee ay conseils yu rafet la lay conseillé ñëpp la boo yemale nag amul xaaj ak seen kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yan bi oyof trop yaa ngi dégg ba mel ni mbaxana kon ñu ngi koy gërëm tamit aussi di ko sant bu baax a baax di ko wax ni ñu ngi ci kanamam di ko accompagner tamit parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ dafa am lu ñuy wut kon ku ci nekk rek ca la ngay yëngu ca la sa morom la si loolu la mën a jàppale kon nag ñu ngi koy talal loxo di ko ñaan tamit aussi mbër yi lépp loo nga xamante ni tey dañ koy jooytu mu réglé woo ci moom kon ñu ngi koy ñaanal yàlla li nga xamante ni moom la dënmal mu réussir ko ci jàmm ak salaam di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp aussi di woo waa parcelle 1 ba 26 di woo Modou Lo ci combat bi di ñaanal waa parcelle yëpp ak waa Cambérène ak waa Grand Médine képp ko nga xamante ni am nga ci combat yàlla defal la ndam di woo mbëru parcelle yëpp ak mbëru
Cambérène yëpp di woo waa Mbour di woo waa Mbour waa Teeru Mbaling di woo waa Ginnaaw Raay Relais di woo waa Tefes képp ku lim rek juum di woo Aswad di woo Gofay di woo Cheikh Issa Sall di woo Maguette Sène di woo tamit Omar Sy bu baax a baax maa leen di woo képp koo nga xamante nii rek yaa ngi bëggee Mor Yekini maa ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci. Adja maa bëggee ñëpp fogole séeréer ga xat tonga njaga ñaaw bo Fissel bo Kaolack mais ziara den bëgga den xoya den no combat fe arrondissement fii yëpp maa ngi woo ñëpp mboolem kuy bëgg Ngagne Sène maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw soutenir ma daan waa ji. wuyul caméraman yi nee na nga jàkkaarloo ñoom. bàyyiwuma kenn autorité njagañaaw yëpp ñoom Tening ñoom président maa bëgg ñëpp ñëw jàppaleen seen doom bàyyiwuma kenn bu mu limee damay juum vraiment autorité yi yëpp bàyyiwuma kenn autorité yi arrondissement fi yëpp maa ngi leen woo mu ñëw jàppale ma daan waa ji daan bu gaaw parce que combat bi du yàgg parce que nee na moom day ñëw te bu ñëwee du yàgg bu taxawee du yàgg loolu moom man maa ko wax. ku am big na ko signé. kon baax na bu ñëwee du yàgg bu taxawee du yàgg. waaw maa bëggee ñëpp vraiment di gërëm Mbousnaa production encore waaw amu fee am di bëggee ñëpp di bëgg waa Njagañaaw di bëgg ñi ma àndal ñoom Guèye ki ñoom Cheikh ñoom Moussa ñoom boy yi may àndal ñoom Pape ñoom Bas Joal may ziara na papa to xoyan na ko mbaane paax Samba Joal borom biis bi maa ngi koy bëggee bu baax a baax sama staff yi ñoom Malick ñoom gars yi yëpp bàyyiwuma kenn vraiment sama waa fan club ñoom Marcel ñoom King Zal ñoom L200 mais xoyaa noonu na combaane no sikte na paax a paax vraiment merci Père Thiam ñëwal Père Thiam moo fi teewal Malick Ngom président Malick waaw maa ngi jaale tamit aussi suñu coach Jean aywa ñëw leen Père Thiam ñëw wax ci kàddu maa ngi jaale suñu coach Jean ki nga xamante ne moo ñu yoroon kii physique yàlla dafa def mu làqu waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. amiin daa am koo fàtte. waaw kan la. di bëgg waat ñëpp rek di ñi ma àndal ñoom Caaka ñoom Dacia ñoom Reug maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax waaw surtout maa Reug maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko woo ci combat bi mu ñëw jàppale ma bu baax a baax. jërëjëf Père Thiam nuyu nañ la bu baax a baax drapeau Malick Ngom la bi mooy 2e édition bi lan nga ci wax ak lan ngay wax ñaari mbër yi sa ñaari doom yi sargal kan sargal le président de tous les Sénégalais. yal na ko yàlla defal jàmm. Lamine jërëjëf ñu ngi nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp vraiment di rafetlu teewaay bi jataay bi nii. jërëjëf. parce que tamit aussi léegi mbër yi ñu ngi comprendre soo xoolee taxawaayu ñaari mbër yi lii la ñu soxla ci signature pour ñëw jaay combat kese la soxlawul ay béjjën ki xaawa ki yooyu yëpp. c'est désormais parce que béjjén yi lañ doon gën a interdit mais léegi nag dinañu dal au-delà de béjjén yi parce que promoteur bi soxlawul lu dul visibilité ginnaaw dafa jox xaalis yëkkati xaalisam jox ko mbër yi tamit nañ ko delloo njukkal ci fexe ba jaayal ko bisam Ousseynou ñu ngi lay nuyu bu baax di la féliciter d'abord damay indi d'abord félicitation wu ngërëmu président Malick ndax wax na la ko bërki démb bi ñuy présenter drapeau bi bii mooy 2e édition mooy ba aussi tamit bi nga ñëwee ci làmb ji jënd licence nga choisir ko fekkoon mu nekk arbitre ci biir arbitre yi mais nga amanteeg moom kóllëre goo xamante ne bii choisir nga ko gis aussi liggéeyam ak